asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp yéen mbokk jullit yi man la Bouba Bathily borom gis fay ñëwaat di waxtaan ak jeunesse bi comme que ñun ñëpp on est des jeunes on parle de la même langue ñoo mën a déggante kii si kàllaama di leen wax ne nag tabaski bee ngi ñëw nag yéen mi nga xam ne surtout góor yi nga xam ne tabaski day jot ñuy préparer di louer ay appartement wala louer voiture pour jouru tabaski kese ngir yàlla war a suul li ngeen kay louer dolli leen ko seen parents yi ñu jënd si sax xar bu baax da ngay gis koo xam ne day loué appartement bu 45 000 loué voiture bu 50 000 journée te seen kër benn xar bu 80 000 moom lañ kii rey ngir yàlla war a suul yërëm leen seen waajur yi ngir yàlla war a suul jigéen yi tamit nooy tegee cheveux naturel buy jar 200 000 et quelque jasneer ak lépp nga li nga sol ci kaw ba suuf mën na yegg ay 400 000 te seen kër xar bu 80 000 sax mënuñu ko kii jënd ba pare yow nga jàpp ne yow doom bu baax nga yow ngir yàlla war a suul yéen jeunesse bi yéen laay waxal parce que yéen laa mën a nekk di waxtaanal ngir yàlla war a suul benn fan bu mu la jara nekk di def loo xamante ne carrément say waajur dañ la si xeeb benn fan boobu noonu mën nga si yokk ba faw mën nga see wàññeeku tamit ba faw li ngeen di solo muy cher noonu ngeen jël dollil ko seen waajur bu góor mu jënd xar bu baax a baax parce que tabaski bi moo ëpp njëriñ xar boobu noonu ñuy rey mooy farata bi ngir yàlla war a suul di jégaluwaat ñëpp nag di ñaan ñun ñëpp nag yàlla nañ ko fekkee ay jàmm salaam teewee ko ay at yu bëree bëri yàlla bu kenn manqué jërëjëf wax